asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaawu ñaar fukki fan ak juróom benn ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru zuliya ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci gaaw bi rafetul gaaw bu nekk des cee tere wàccandiku ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga gindi ma ci li ma wuuteeg dëgg ci sa nammeel yow yaay gindi ku ko soob jëmee ko ca yoon wu jubba allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaq bi idnik innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaq bi idnik innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono day wëndeelu maanaam day wër niki aw meloom bis ba sunu borom bindee asamaan ak suuf at mi fukki weer ak ñaar la am na ci ñeenti weer yu ñu wormaal ñett yi dañoo toftaloo te mooy diggi tabaski ak weeru tabaski ak weeru tamxarit ak ndeyu koor yi mu dar mi nekk ci diggante maamu koor ak baraxlu xadis bi dëppoo nañu ci qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna zamana qad istadaara ka hayati yawma xalaqa allahu samawati wal ard assanatu 12 shahran minha 4 xurum salaasun mutawaliyat dul qicda wa dul xijja wal muharram wa rajabu mudar alladi bayna jumaada wa shaaban muttafaqun alayhi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h33 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett tisbaar 13h40 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h48 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin